drapeau yi nag bu ma ci gisoon bu Sénégal dina ma neex lool sax. yow biñ fi ñëwee ba paase fii lañ nekkoon. ah mii nii Sénégal a ngi nii. Sénégal a ngi nii. non gis nga ko. gis naa ko. non neex na ma kontaan naa ci. wër na yàlla. waaye lii war na bokk nañ sax quoi xam nga. drapeau adduna bi yëpp loolu mun ñu ko def di ñu bàyyi nag. Côte d'Ivoire nga ne le kii xam naa Cameroun ak Bénin xam Afrique moom ñun ñëpp ay Mali ñoo xaw a niroo yu bëri. mais man ba ma xasee gis Sénégal mooy loolu quoi. waaw. wala rangé la de. ah rangé la. drapeau adduna yaa ngi noonu. mais man ba sama xel set. Laayde Den Haag drapeau Brésil moom xamee naa ko Portugal noonu mais man daal Sénégal la ma ñor. waaw man ba ma gisee Sénégal rek la apprécier bu baax a baax. Sénégal daal ba ma ko gisee kii naa poste bi moom lan la Modou. poste bi ci. de Rotterdam. waaw de Rotterdam. comme xam nga gis nañ immeuble bi wëndeelu fii moom ku taxaw benn place la immeuble bu gaare nation man gis naa drapeau Sénégal bi ma gisee drapeau Sénégal kontaan naa si parce que buñ gisoon drapeau yëpp ma romb te gisuma Sénégal rek lii mooy lan tato bopp mooy lan tato bopp li ñu bind nii tato bopp waaye lu mu signifie xamu leen fan la mi ngi ci tableau bu zone bi ci zone bi oui dana bind TAT T2O bopp oui ñu comprendre ok abrégé moom mën na jaaxal ku ne quoi mooy loolu Tektal TV gërëm nañ Mohamed Ndiaye agent Palme de Mallorca Sayer Fall Espagne Palme de Mallorca Espagne Galicia Mami d'enfant moom Paris bëri na Mohamed Ndiaye agent sunu soppe bi ki ma paasoon après Kia Ndong ak Bàcc Sall gërëm nañ leen ñoom ñëpp gërëm ñi nga xam ne que suñuy nit lañ am na Bousra sama benn xarit bu nekk ci TikTok bi nekk Italie Bousra baax lool ci man mais bëgguma dégg mais man it Bousra bëgguma la dégg de amul problème ku baax la ak Bousra États-Unis sama soxna Staxa Diop gërëm nañ ko bu baax a baax ak ñëpp waa États-Unis ñoom taaxa yëpp suñ mbokk yi nekk foofu ay naam Diop ay ñëpp bàyyiwul kenn kon Tektal TV daal seen la ak ñëpp Sankara Mbaye tout xewal dikk loraange dak Tektal TV Hollande en image